Bargny ak adversaire am gaaw la na demi-finale poids léger Seny Bargny ak adversaire am Seny Bargny adversaire am première demi-finale poids léger arbitre arbitre Seny Bargny adversaire am Seny Bargny adversaire am xale bi mën a bëre Seny Bargny xale bi mën a bëre Seny Bargny dafa dina mer